dañu génne bés maa ngi ko soxla bu baax lu bay ak lay taw fekk ñu ne suba la bés yi bu njëkk ci ak bi ñu ñëwee mu ne ma ndax programme bi makkal ma ne ko wax rek ma joxoon leen ne nag nga xaw ma defal naa la mu ne ma andi mu andi mu xool muy ñeenti programme bi mu ne ma baaxal ah mu fas ma dem xaw trois heures dama tey dégg ma wuyu góor ñi ma jëlaat ato bi ñëw ba ñëw mu ne ma ana bu sax ci biir ma ne ko mu ne ma ana bu sax ci biir la ma ne ko mu ngi ma soxla sax mu ne ma génne nga jël bunta teel rek rek dafa andi ma daal di soo nekk ci bi daal di defar andi mu ne ma waaw ko waaw ñëwaat ci Yoff te ma gëm lu tedd dafaa yor xarit ñu nuyoo xam nga dañu mel ne seen taal. lay ndeysaan. waaw daal bi ñu nuyoo ba toog mu ne ko Ablaye mu ne ko ah sama am bi seen numéro bi mu ne ko ah mu ne ko dégg ñu yor tey bi daal bëgg na nga bëggee ci jullit ñi ci waxtaanu Sëriñ Matar bi almadi sa papa xool ma xool ku ne ko indi. billahi. connexion baa ngay dox de. wala yoon wi. waaw. dara ñu fi jaaxal. déedéet. wala ngay jàll. lu ma leen doon wax dellu leen ci bu baax. rajo yii fi ne. di leen defal ay ndox. ñu mucc te wér. doomam yépp ngeen leen di ñaanal. te berse yi naan ñi ànd ak baayam di liggéey affaire bi yombul. maa ngi leen di jaar sama xarit bopp dafa tukki. mais imam moom ngay ñaanal mu dellu si jàmm ak salaam yàlla defal nga jàmm. te defal ko barakam yu baax ji ak mag ña. kër gi lu fi nekk di jàmm rek nekk. na leen di ñëpp ñaanal jàpp ni ñu wér. amiin yaa rabbal aalamiin. nañu dëgër nañu mucc. amiin. bi ñu ñibbee bu kenn toogee. sëñ Ablaye ne ko luy jiite ñuy ñëw. ma ne ko mu ne ma fa ma toogoon. mu ne ma for naa fa bët bi sama maam mu taxaw jéem ngor ne ci tundi bi. moo tax xam naa ne sax lu ñëw jàngi gaay waaye ko du ko si ba doon ñettee gis nga dafa mel ni daay yéen a war a toog nii fi bàyyi lay am lu am junne
yéen ñaar laa ko pare waaw wante ak gëstu laa pare ba sama wàll jàmm bëri maa ngi leen di xaar nag sëñ bi lay ne yàlla na fi yàgg te wér. fi mu taxaw ci tuddam mooy li xam nga ne mooy yor sama lu mel ni àll wala yor defe naa lii maa ngi doon a am tey fit bi ko wax te meluma neneen yàlla xam na ko dama daan xëy bu ma xëyee kii loolu jàng ko dem sama yoon mu ne ma àll wala yor ñu bindee ci lii may bëgg a wax yaa ayyuhan naas yàlla ngi naan yéen ñi nga xam ne rabbukum jaamu leen seen borom allazi buur ba nga xam ne xalaqakum moo leen bind walladiina min qablikum ak ña leen jiitu woon la'allakum tattaquun la'allakum ndaxte leen tattaquuna ngeen sol bu boobu ragal ko allazi buur ba nga xam ne ja'ala lakumul arda firaashan wa samaa binaa wa anzala mina samaa'i maa'an فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. buur ba nga xam ne moo jël suuf tàllal ka defal leen ko ba mu mel ni lay taay jël asamaaw tekk ci seen kaw mu taal yi ba mel ni bala plafond bu ñu kule wa anzala mu wàcc mina samaa'i ci asamaaw soosa mu tàllal maa am ndox mu génnewaat la ndox mooma ca suuf sax loolu ca génne dina samaraat gàncax rizqan lakum ngir muy seen wërsëg ay waay gaay ki leen di defal lii daal ngeen tuul ngeen di utalul dëkkoon falaa taj'aluu lillaahi andaadan wa antum ta'lamuun sëñ Jaw laay dama doon mu ne ma jigéen ñi nga jël ndox fukki junni jox ko muy may di dëkk ba ne ko waaw mu dem buñ xasee bu fas dootoo bëgg keneen jigéen ko ma ne ko waaw mu ne ma am na ñoo xam ne sax bu sëy ba dajee dañuy laaj rek te def ko ma ne ko waaw mu ne ma kenn moo fi defal bi néef lu toll la ko yàlla defal ñu ne nag mu ne ma jawaab bi mooy déedéet ma ne ko déedéet mu ne ma kon moom rek yàlla nag ñu bàyyi ko muy kenn wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa alaa abdinaa li ma jox jaam bii di leen ci dina bu gën a amee si sax mooy alquran fa'tuu bi suuratin min mislihi andi leen benn saar bu mel ni alquran wad'uu shuhadaa'akum te ngeen woo koo waxee nga leen di jox doole man leen a seede te ngeen leen di jaamu bu fekkee la ngeen di wax dëgg la in kuntum saadiqiin alxuraan daal dëgg laa ko dëgg mu ne andi leen saar bu mel ni alxuraan laajal mu seen wutul kàddaaf lu ne jéem na mooy def ay mottaki dara def sañu dinaas lu ne mu def ko bayam waaye dara mu ne fii la tafaalu wala la tafaalu su ngeen ko defoo te xam naa ne du ngeen ko def. Allahu akbar. ndax du ngeen ko mën. boo xam ni boo xam ni ku la bëgg a neewal doole boo ko waxee dara du si yàlla de. fa in lam tafaalu bu ngeen ko defoo te sax wala tafaalu du ngeen ko def sax nag. kon am na lu defa tax na ragal leen safara allati safara wa nga xam ne waquuduha mattam man koy taale muy annaasu nit ñi wal xijaar ak bët yi uiddat lil kaafiriin dañ ko fi dencal rek ñi dëgër fit ba weddi yàlla ak yonentam wa bashir te ñu bëggal neexal dalal xol yi nga xam ne aamanu gëm nañu wa amalu saalihaat te def lu baax sëñ Ablaye daal di wax ni amu leen chance ndax bu yàlla war na ne dina amanu mu ne kon jóg doy waaye mu ne rek dana aminu kon il faut ngeen jëf
bu ngeen di fàttaliku booba ci année 70 dinañu naan waaye lii amu leen chance lay daanaka gis nga ñi gëm te àndaale ak def lu baax bashirhum ay ñun fa yaa gisee sax rek laa ilaha illallah sama daal sama bu njëkk rek ma naan jox waaye léegi 1000 francs beneen nit gis nga suñu wéy bu baax ba seen cheikh daan wax naan tay léeg-léeg day leen ree waaye gis nga xol bu tàng nga ci ko nekk mais waxu feebar la waxal dëgg wallaay ndeysaan kon dafa leer mais daa bougé da lay sol ba nga fees mu des sax la dolli ma booba si nga leen bëggal neexal seen xol ya waaw ñoom ñu gëm ci def lu baax am na lu mu jannaat am nañu ay jardin yoo xam ne la ko wër lépp ndox la ay cours d'eau kullama ruziqu minha min samaratin rizqa saa wu ñu leen fa joxee gàncax fruit te biir àjjana qaalu haada alladi ruziqna min qablu wa uutuu bihi mutashaabihan wa lahum fiihaa azwaajun mutahhara wa hum fiihaa xaaliduun xam nga léeg-léeg malaaka yi ñëw ànd ak xóor yi ànd ak muy daan mu xale bi ñu yor palaat jox ñu lu mel ni mango bu ko defee ñu lekk mango di teg ñu ànd ak tuyóor yi xam nga tuyóor yi boo teg foofa tuyóor ak bi ma yor tëggul bi xam nga am na sama gars yi di ko gën a fi bu dee Pawa dana am mais it mais booy balaa bi duroon naa ko ñu daan jox ba ñeneen ñëw ci kër gi daal ba ut bi mu tasaabi billahi mais booy balaa bi duroon naa ko ñu nekk ci àdduna bi balaa mu ñëw nga am mu lay fàttali ci àdduna yàlla nag ne waxuma lekk daal naan nga waaye gone yi ngeen bëggoon àdduna bañ leen bañu xëy leen nelaw am naa sama gàttuwaay yu dem dafa jékki-jékki rek foog xam nga foog son une semaine ki am buñ ne ko sawaay di nga def dara ñu leen di sa baat bind ñu raxas boobu di raxas sawaay di nga xool rek ba yaa ngi xam nga sëñ bi laay def xam jamono mu ne ma sawaay mu ne ma yéen a maasa waxal ak moom demal ci dee bi ngeen wax ñu dugg ci ah jërëjëf sama papa bu njëkk ba ma dem leen foofu ñu dugg ma ne sa booy lan la sa waay yéen bu bunte bi dama delloo ma delloo delloo waay booy bi ma ne sa booy mu ne wax booy bi ma fas léegi di xale bi bu bëggoon ndox di liggéey dana jar xale bi xëy ne ko mënatuñu def sa waay semaine mu tëddee lu nelaw nelaw gis nga ñoo ñu di bëgg gis nga sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn saxaabi bu tàkkusaan ko tey chaque tàkkusaan 5 heures et demi day sangu sol bu ñëwee xëy na xam ko ay naka lii nag mu ne ah soxna si daf ma sañseel ko waaw daf ma sañseel ko ma ni gaa yi kër des koy neex na te lu ngeen xuloo bu tàkkusaan jotee jubóo leen soxna yi bu ngeen xuloo bu tàkkusaan jotee bàyyi leen xuloo yi lii la wóorul gis nga ñooñu bu ngeen demee ëllëg ba ñu defaraat leen. la ilaha illallah. wala hum ñaan leen fii àjjana
azwaajun ay soxna mutahhara bu lay laabal danga naan yi nga defaraat bokkul ak xuur yi déedéet ñii bokk na xuur ayn al xuur ñoom malaaka ñoo yam stat dañ leen a bind ngir suñu taraanga waaye liggéeyuñu fi luñ leen di faye suñu soxla yi rek dañoo daw bay bëgg a dee boo liggéey yàlla na leen di defaral ñu kawe nag xuurul ayn ëpp leen gën leen a xees gën leen a saxiin waxu fi xar xaalidun lépp mu ngi ci àll ba ca bàyyi laay yor ci bëgg sëñ Ablaye yi di gis inna la xalaa yastaxyi yàlla ba yow man xiyam di ñëw day jàngale waaw am jàngale nag fu ko neex mu jaare la ko yàlla nee na inna la xamal nii inna la xa yàlla mi tudd tur woowu nga xam ne ku dul moom amoon bind ñëpp te kenn bindu ko leen di jeex te du fi des seet ñëpp te kenn seetu ko moom day rusul lii lan la mu ne bu may jàngale bu ma neexee li may jàngale ma jaarale ko ci lu tuuti ba mel ni yoo inna allaha la yastaxyi an yaxrija masalan ma ba'udatan fama fawqaha su ma neexee ma jàngale jaarale ko ci aw yoo wala lu ëpp yoo fa amma alladina amanu ñu gëm te mu dégg seeni xol fa yaalamuuna ñooy xam ne loola donte ci yoo la ne wala lu ëpp yoo annahu l-haqqu min rabbihim yàlla nga def te moom la jóge wa amma alladina kafaru waaye ne yeewul te weddi fa yaquluuna maadaa araada Allahu bi haadaa masalan ba muy yàlla lii lan la loo jublu ci lii yudillu bihi kathiiran wa yahdii bihi kathiiran wa maa yudillu bihi illa al-faasiqiin ñu bari daañu ci giddu waaye ñu bari daañu ci réer waaye ne nañu say sànku réer mooy ñu téye woon te téye bu wóorul mooy al-faasiquun kan mooy faasiq alladina yanquduuna ahda Allahi min ba'di miisaaqihi amuñu benn respect ci benn accord ci diggante kenn ak kenn li ñu sekk ak yàlla duñ ko wekk li ñu sekk ak seen bopp duñ ko wekk li ñu sekk ak nit ñi duñ ko wekk yemuñu sa nag wa yaqta'uuna maa amara Allahu bihi an yuusal li fi yàlla def dañu war kaa jox mbokk ca la wërsëg ca la xam-xam ca la leneen ca la nit du yor lu baax du mu yamale ca bopp naa soo benn sëriñ daal lay ture dama xëy bés fekk ku muy jooy rek di jooy ma ne xalal mu ne ma doom dafa mel ni la ma doon def dawul ma ne ko lu xew mu ne ma bi ma xëyee ba léegi ma ne ko waaw mu ne ma la ma defa ko ci démb dafa na làgg ci sama xol daal ne ma doom ma ne ko laay mu ne ma libaas ma ne ko laay mu ne ma xanaa suñu borom def man amulul ñoom seen jëf bu ñu paree pour ñoom dafa war a dem naka suñu borom yóbbu courrier bi dem mu dem ñu def leneen mu dem waaye léeg soxlaatuñu ko fi xool boobu philosophie waaye koo waxal mu dañ koo fasal fekki ko loo war a jokkale dox ko kii mooy alfaasix yamute nag boo yufsiduuna fil ard doo defar da ko defar nga yàq ulaa'ika humul xaasiruun alfaasixuun ñoom ñooy xaasiruun ñooy ña fay ñàkk a yàqule ci seen lépp yàlla ne waaw kayfa takfuruuna billaahi
damay seen morom yàlla damay seen morom dafa takfurul bi nag nan ngeen naan duma man wala may wax ngeen di si kitaab kay fa naka takfurul na ngeen dañoo de billahi ci yàlla al kufru mooy suul kafara satara kafara bil lugha al arabi mooy satru shay'in bokk na te daam te yàlla baaxoon ko buñ ko tuddee nga wax te leneen am nañu mën nañu accepté kenn tudde kenn ci seen wet wax ci ñoom lu baax kay fa naka takfurul na ngeen de billahi ci yàlla xoolal billahi la man na am yàlla nga weddi ne amul waaye itam man na amit billahi la wax nga weddi lu mu def wala ci ñu mu def wala lu mu def lu wala ci ñu mu def mu ne lii nag lay amee ndax damay seen morom wa kuntum ngeen te yéen ñii waaye yéen a ko rek maa ngi wax ngeen di dindi moom mu day ni man di wax ngeen di dindi mu mel ni xoolal kay fa tef damay seet ko yéen ngeen di yowoon ma nekkee la wa kuntum amwaatan fa ahyaakum yéen ñëpp da ngeen a deewoon bu waxtu wu yaatoon billahi ma dugg ci physique laay dugg physique léegi biologie defal la démonstration nañu ne woon ay niiw fa ahyaakum da ngeen a deewoon ma dekk leen summa yumiitukum te da ngeen di deewaat summa yuhyiikum ba pare mu war leen a dekkalaat kon gars yi amuñu dara. déedéet yàlla amuñu ko. summa ilayhi turja'uun su ngeen paree fu ngeen nekk lu ngeen mënoon def te yàlla ngeen di mujj. sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki dee ci lakk-lakk ba doon ñu tas nee na bu yawmal xiyaama suñu borom da koy dajale bu malaaka mi ëffee ba yàlla joxe ndugal fu particule nekkoon day ñëwaat day dajale particule ba jënd di taxawaat bu la ay picc lekkoon picc mu ne la mu lekkoon fu mu ko amee dañuy dajale waat. wa ilayhi turja'uun aaya yi moo ko suuratul Baqara aaya ñaar fukk ak benn ba te ñaar fukk ak juróom-ñett. macha allah. sëñ walaay mu ne ma doom mu ne ma dee ko jàng rek dee ko jàng mu ne ma ne ko am mu ne ma ndax yàlla mën na musal ci yenn yi ma ne ko lan mu ne ma xeet yàlla ci nit ñi ku xeet cër la nit xeet nga ko jox nit ki cër ba wax laa ilaaha illallaah ku xeet nit xeet cëram ne xeet nga ko jox nit ki cër bi yàlla joxe njëriñ wallaahi moo tax ci lay profité ñëpp a ngi wax côté bi ñëpp a ngi naan Sénégal bis sangam ak kot xam nga li ñu bëgg a jàmm ñu yàlla def ñu ne ci pouvoir bi nañu fexe ba jàmm am ñu ne teel am ku jege ñuy xëccoo réew mi nañu fexe ba jàmm am coowal politique nag ñoo ko xam ndax ñoo xam langage politique bi koo xam ne bu ñëwee teel nga wax lu ko neex secteur 10 ñu tase ci café naanandoo café man ma du fekk naan café ko dañoo yóbbu ci coow. duñ ko yóbbu ci coow nañ ñu defaree réew mi te bu coow lee ma ne wàññi ko rek baax Sénégal incha allah man ngi defar nañ ku fi yàlla jox cër na doomu tànk doo fi war a yor billahi yaag borom bi la waaye yaag mag ñi la. match boo gis am na kuy dóor ku ne équipe ba nga faral da nga bëgg mu dóor
politiquement démocratique rek bu ko defee Sénégal fi mu nekk nii jàppal bu toll ci digg taaram réew mi fi mu nekk nit ñi ci biir bëgg nañ ko ñi ci bëgg nañ ko ñun ñi moom suñu réew nag nañ ko tey li fi mag ñu bàyyi mooy li ma ubbee mooy cër yi ni mag ñi defe ku mel ni sëñ Ablaye ànd ak i nawleem ànd ak mag ñi sëñ Ablaye saxal lii Oustaz Bachir lii ne yàlla doori ka leer dañu ne école mu ne ma wax libaas ma ne ko laaj mënoo sa baay dafa tudd seen si doom ma ne ko waaw mu ne ma kan ak kan ma ne ma kii mu ne ma wax leen ko mu ne ma lii ni siiw mu ne ma yëpp Ablaye ndekete bi nit ñi naan di jullit ñi booloo mu ne moom ndeke moom passé na staffu booloo bi mu ngi ca bokk dañ ne bàyyi booloo dafa bokk dafa bokk dinaa lay wax ni damay doon ndaw jox na ma ba tàyyi ne ma boo demee ci sa bàyyi laat lekk nan sunu bàyyi Abdoul Ahad Mbacké bàyyi laat joxaat ma boo demee ngeen sa bàyyi nangam ñun xale yi li fi ne ci jàmm stabilité bi diine ji am moo tax dëkk bi saam gis nga politique bi bu yëngoo bu fekkee diine ji daal rek garaaw parce que ñii di kilifa yi mën nañoo seeral la ne waaye kër diine yi bu yëngoo nag nañu yeew te bañ ci def daal bu bukki xam nga la ma ko doon waxee 3 heures du matin muy ñaan yàpp ci kër gi comme ma maye ma yàpp wax nga yaay bu kéwét yàpp 3 heures du matin mu doon yaa ngi jëkk may mu ne koom-koom may mu ne waaw bi yaay kookal la bukki may ma yàpp waaye bi yaay yow bi yaay nag yàpp ko di heure bi mu ne yaa ngi jëkk ba dëkk bi mag dëkk sa waay dafa am programme mu nag wu mu war a am suba ah asamaan set sa waay nit bi jub nañ ci bële yow nag di leen di taxaw di fekk ku ñëw mën a la bul ñëw ñaanoon naa la yàpp dem ba nga bii daal moo ñaan ko ñëw sama yëf kenn ci ko pour que def nañu bokk rek dégg bu ko defee Abdou Khadir baal ma de da ngay yëg ànd gasu Abdou Khadir day yëg ñetti baat 1 minute 1 minute bu paree rek nga defee 1 minute wala may ko 2 ans. kan fa war a mën gazouille sa chef. Abdou Khadir non tey da nga daal boo xoolee wax xaar bu déglu ko rek dégg nga wala toppee am nga yow boo dalee da ngay def non da ngay def nii boo leen nekk soo dalee da ngay aw suy soo dalee yow xam-xam bi day ñëw ba pare nit ñi day leen dellu gis nga boo defee leneen nag doo sax maa ngi wax gars yi gis nga dara ñoom xam ngeen lu ko jot nii yow yaa ma xam bàyyi seen i taw la doon teeru di nga baasa ay nu maan ñu baas ba pare ndekete am na ci type boo xam ne takk ba baaxul kii booba réew mi bokk na ci ñu ne yaakaar ci wàllu football moom nii boo mu bokkoon ci ay président yu précédé xam naa ko bu baax ci bën a wat det ne ca bopp bi teel mooy dekki-dekki léegi rek daf ay sékil nii bi ci des maamam mu jigéen bokk na ci njaboot gi gënoon jigéen maam si xam nga ne bu ma saan ñëw jàmbalaay am andi ay teraanga bu ko defee dama bëgg loo yëngoo ci yëngu nga yàlla dégg nga ban way nga ñu andi sama waay daanu na waaw waaye man ay sama waykat sëñ Abdoulaye mu ne man maa waykatam waaw wayal sëñ Abdoulaye wayal sëñ Abdoulaye xew yi yaax na
مقدام سيدنا إساجي كنا يلنا تمول ستو إمامنا باي الله خرم بيان كبنا أمنا كيك كبرنا لا إساب الله يا سنتنا كنا بعد البيت يعني ويفهم رمضان الله لبك يا ربي ولا يستفوق الأمر أنا وني بطل الله